jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñu nuy topp ci Saabal Tomb Net ak Saabal TV ak foofe ca Satouba TV lu jëm ci ñàkk gi ñàkk ya woon ca kër Sonko ay leeral ci taxawaayu buuru Maroc ci mbir mi ci jano bi mu doon amal démb ak taskati xibaar yi Abdou Karim Fofana mi farap nguur gi li mu wax nag ni moo tax daal ñu dindi ñag yi mooy ndegam daal li ñu doon ragal amatul woote fépp gi dakk na kon nag jëratul woon daal ñuy wéyal ñag yi di nag lay woo xam ni daal mel na ni yéenekaayu L'As moom gisewul noonu bu nu sukkandikoo nag ci li yéenekaay bi fesal moom tey buuru Maroc moo ci dox tànki jàmm ba tax daal ñu ñàggi ñag ya tànki jàmm yooyu nag ci Mohammed bi dox moo tàmbalee jur jàmm L'As teg ci daal di xam ne ni buuru Maroc bi fasul yéene sax nag yam ci loolu ndax daal bëgg naa dajale nag njiitum réew mi Macky Sall ak njiital Pastef li Ousmane Sonko ñu toog waxtaan ngir Ousmane Sonko mën a bokk ci jongantey tànn njiitum réew yu atum 2024 yéenekaay bi nag di wéy di xam ne ni buuru Maroc bi sax dàqul ñëw ci Sénégal bu dee Macky Sall nanguwula dellu ginnaaw Saabal Tomb Net.